ah kay leen da kon ba tawatu leen nag am ngeen jàmm naka talax lax réew mi ak dajji xabar mag lëyit am ngeen jàmm yéen a ngi parti Pastef ba tey damay laaj rek ma ne ba xam yéen a ngi parti Pastef ba tey man de noq naa bàyyi man parce que yow waaw bàyyi naa de am ngeen jàmm naka talax lax réew mi yow Bassirou lu mu def ak ndogu ya ah dégg naa sombi gerte la toggal gaay yi ah kay Sénégal dégg ngi noonu débat bi nag moom moment biñ toll ku nekk nanga ko kii man damaa sopp sax man a parti boo ko bàyyi xaw ma loo jox man damaa sopp de man lu sama yoon sax ci ndogu waaye man de ah neen dëkk yoono am ngeen jàmm ndog yi moom ah parce que débat yi bari na ci plateau yi ñii naan voilà Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñi mu invité da leen a war a invité parce que président dégg naa sax koo xam ni ma nga nokk di wax waxi dof ndax soo xam ne maa ngi ko dégg mu naan voilà Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom caisse noire am bu ko neex da koy invité bu ko neexoon sax sotti ko ci mbedd mi taal déjà Sénégal lu nit nekkee rek ñoo ko ci bàyyi lu nit nekkee rek ñoo ko ci bàyyi lu nit nekkee rek ñoo ko ci bàyyi yow loolu mooy say xalaat bëgguma teg sa vidéo bi parce que bëgguma laa offensé bëgguma ñu xam ne yow laay wax waaye dama ko dégg ci plateau yi nga ne voilà Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo yor cëggalul guyam moo yor caisse noire am bu ko neexee sotti ko fii taal ko kon ñi nga xam ne dañ leen a invité dañoo war a dem ndax ku ci nekk yaa ngi ñaan yàlla am audience palais wala ñu invité la palais ñun nag complexe suñu yooyu nag ñun non day leer palais saa néegu ñax bi ci kër gi laa yemal non ñun complexe suñu yooyu de kan mooy ku ci nekk bëgg nga ñu invité la palais kon ñi demul kon kay gore nañ kon comme ku nekk bëgg nga ñu invité la palais ñu invité ñii ni carrément ñun mënuñoo dem kay kon kay kooku ñooñu gore nañ ah waaye yéen seen ndogu yi nu ngeen ñu ko bëgg a forcer nii damay laaj rek maam ndogu yi raison pour laquelle ngeen ni far force di ngeen ñu forcer ndogu yi dem force dañoo jàpp ah sëñ bi dañoo jàpp nag xanaa ni ki nekk ci liggéeyam nga ne ko danga koy bàyyi ndogu ji nag non dañuy waxtaane réew mi rek Bassirou Diomaye Diakhar Faye nee nañ ko ñun ñoo ko dàq dam yee ah moom tonkaare lay def nii ñun ñoo la dàq dam yee sëñ bi ñuy dam yee sëñ bi dam yee woo barke yow mal xiyam ñoo la dàq dam yee bàyyi Bassirou luy sa problème ak ñu nekk sa ginnaaw di wax naan wala député dañoo war a dem rawatina Cheikh Bara Ndiaye ngeen koy bëgg a ray député dañoo war dem ak dañoo war mais moo ni demul waaw dañoo xam lan moo tax demul ah dëgg yàlla bu ndogal soxnaam dàqee ndogul Diomaye xamul lu muy wut pale nag wax dëgg yàlla nag ah Bassirou du lekk Cheikh Bara Ndiaye du lekk ngurbaan du lekk ngurbaan nag boo ko déggee kàll la voilà parce que nag maanaam ñun dafa am lu ñuy xaar lu dul lii xam nga débat bi parfois sénégalais day wax man xaw ma da ngeen di fàttelu xaw ma da ngeen di dof-doflu maanaam débat bi du lii débat bi du lan moo tax député yi ñenn ci ñoom demuñu palais wuyu ji Bassirou Diomaye Diakhar Faye débat bi du loolu débat bi xam nga lan la man xëri satub Kocc Barma bi à ma part personnellement débat bi fi ma ko yóbbu fi ma ne ko dagaj déglul ma wax la ko maanaam ñun Pastef noos moo ñu warul maanaam noos moo ñu warul ak li ñu fi wax lépp bi ñuy opposé wu no day leer ma ne ak li ñu fi wax lépp bi ñuy opposé wu yaakaaroon ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu faloo loolu moom danaan salaamaaleykum maanaam def direct à la but waaye Bassirou day fàttelu Bassirou fi ne daa mel ni ku naax daa mel ni ku jëm mag Bassirou lan la fàttelu gu ngay baax man li ma jàpp mooy képp koo xam ne dem nga ca ndaje ma Bassirou woote pale ah ku fa gux kaasub café gux nga kaasub deret waaj kay waaj a day leer rek ku fa gux kaasub café gux nga kaasub deret ngeen ma laaj lu tax maanaam ñun Pastef bi ne salaamaaleykum war a jël réew mi Macky Sall ne du ci dal ñi nekk ci terrain bi ñi nekk ci média yi ñi nekk ci réseaux sociaux yi maanaam ñu def ko xeex en équipe combat boo xam ne combat ensemble la
am ñu wàccub liggéey ci xare bi mu doon loo xam ni ñun de dañ ni woon bu Bassirou dikkee loolu moom semaine la Bassirou du toog mu leer ñun suñuy xel dal après ceeb ak diwlin saabu ak suukar ak la cay dem boo yokkee sunu ŋaññ bu wàññi ko sunu ŋaññ waaye Bassirou waxul sax lu ca jëm moment bi ñu toll ah maanaam ñi nga àndaloon di xeex nañ ñooñu faatu nañ dem nañ yawmal xiyaam ngay woote ndogu ñun Pastef nag suñu gàcce gi dañuy wax li fi ne rek ma ni waaye am nan gàcce nag nan wax li fi ne rek ma ni Pastef suñu gàcce gi yal na yem ci àddina non dañuy wax li fi ne ñun waa Pastef suñu gàcce gi yal na yem ci àdduna yaay day da daa Macky gën Bassirou nee leen waaw waaye Sonko gën Macky ah loolu moom day leer rek Macky gën Bassirou de moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye Macky la gën de barke yawmal xiyaam yow da ngaa ñëw rek réew mi ndóol da ngaa ñëw rek ñu banque Bassirou waxtaan wax dëgg ca la nag bokk Pastef du tee ñu wax li ne Bassirou la ne salaamaaleykum ci géew bi rek réew mi tumura maanaam banque nationale nga bëgg fukk dërëm tëral loo am mu ne fes Bassirou jigooñu Bassirou wax dëgg yàlla yow dama laa war a diril cin sax waaye dama laa war a diril cin parce que fa laa jëm ak yow kon sunu ngañ ci député yi dañoo waroon a dem c'est parce que waruñu fay nekk naan dañuy boycotté ñoo yey boycotté képp ku dereti góor di daw sa yaram jomm nga toog pale moment bi ñu toll naan da ngay noos nan wax li fi ne rek woote ma nag xawma lu ko sabab waxtaanu politique la feddaliwaat kóllëre xamuñu waaye dama ni ñun ñoo jomba toog moment bi ñu toog man bàyyi naa lekk ginaar man bàyyi naa lekk ginaar parce que nag góor laa tag dereti góor mooy daw sama yaram ñama daan àndal di xeex démb ak bërki démb xaaj bi dañoo dee ca xare ba koor gii maanaam fu ma jullee dama leen di dóor ay xulwaa ki falaxeek naasi waaw mënumaa toog mukk di tiim ay ginaar di ko lekk ndax lan pouvoir ndax lan nguur ndax lan oh ñun waa Pastef gàcce duñu rey na barke yawmal xiyaam nan waxtaan wax dëgg ca la gis nga gaay yi dëgg problème bi mooy Bassirou liggéeyul de non liggéeyul gaay yi gis nga ñun ñëpp ay Pastef waa lañ ele Pastef wis day leer rek Bassirou liggéeyul waxtaan wax dëgg ca la Bassirou liggéeyul lii taxul woon ñu jële fi Macky yoroo leen ñëw ma numéro Macky Sall ngeen envoyé ba ko yéen ku yor numéro Baye Macky yónnee ma ko yow dama bëgg waxtaan ak moom ma ne ku yor numéro Macky Sall noo ko yónnee ma waxtaan ak moom amaan nga fi place de pourtant amaan nga fi place de wóor na yàlla ah deuxième mi-temps dama leen laaj rek ma ni deuxième mi-temps Macky mënta ñëw dama leen laaj rek ma ni Macky daa ko ne amaan na fi place nag Bassirou liggéeyul de liggéeyul te Baye Sonko il est mal placé lu mu wax ñu ni ko déet bu génnee wax ñu attaqué ko ba Moussa Ndiaye kontaan tey ñu ñuy bëgg rek maanaam cere Pastef fa soof par Pastef lay wax wala président bi sax kan moo yor réew mi fi ne damay laaj rek président waxoon ne moom ku mbëtt mu maw rek moom fi mu toog lay toog jekki-jekki bippe ay numéro am naan leen kaay leen ñu dog dama leen laaj rek Bassirou ñun mënuñu ko mënul xam nga waxtaan wax dëgg ca la Bassirou sa réew mi doxul man fi mu ne man dèjà man bi nga ma woowee ni ma kaay ñëw ci ndog yi pale problème mu paas laa dama la ko rusoon wax rek bi nga nee ma ñëwee ci ndog yi pale problème mu paas laa am paas ñett téeméeri ma yóbbu pale de laa amul kon man lu wuti pale xam nga fekkee ñi ngay invité pour ñëw ndogo amuñu paas bu leen yóbbu tamit loolu it lefa nga ci ñun dañoo banque dañoo yorul beneen bi ci topp lii nga woote yaa ko doon xeex démb ak bërki démb yow loo doon bañ démb rek yaa ngi ci tey Bassirou bu fi kenn ŋàññi benn député lakkum décision kum walee décision na ku nekk toppatoo sa bopp ku demul bul lijjanti lu ko tee dem
ku demul bu ko lijjantil lu ko tee dem ñun kenn mënta gox sunu maay ni ñun on a touché Bassirou liggéeyoo bientôt nag man ak yow Bassirou Diomaye Diakhar Faye yow tem laa la wutal de barke yow waa Pastef maa ngi jégal de xërima bu kenn taxaw fi naan ay waa xëri dafa changé léegi déedéet Bassirou liggéeyu réew mi doxul on se dit la vérité ñun dañoo banque ñun man ni ma banque ren nii bu ma ko naree banque ba déwén tamit damay changé de réew mi dafa dëgër lan moo xew ngay wootee ndogu palet nga fi taxaw naan wala moo yor caisse noire bu ko neexee lakk sànni dans quelle raison caisse noire bi kay boo ko soxlawul doo dem jaala ji ñi dee ci projet bi boo soxlul caisse noire gi boo ko sox demal jaala ji ñi dee ci projet bi seen nday yaa ngi jooy ba tey noppeeguñu moo tax waxkat ba li mu waxoon tamit dama koy bëgg confirmer de ku dee ci affaire politique yi yaa perte rek waaw ñi dee dañoo perte gum en attendant man li ma jotagum gis xanaa keneen ñëw change waaye Bassirou mii ma gis en attendant les événements ñi dee ci projet bi perte gum nañu dañuy seeta na ba fan la waaj ne mujj ki gëtëm Bassirou liggéeyul lii lañu war a wax ta faatu Bassirou liggéeyul puusul paasul entreprise bu gerte caaf inauguré gu ko ci réew mi birig moolagu ko ci réew mi premier pierre Bassirou tegagu ko ba pare di woote ndog ñun dañoo suur xiifuñu bu nu wooree suñ biir yi day dee sa ndog yi di billaay wala sa ndog yi di nga xool noo def ak moom ñun xiifuñu sëñ bi dañoo xiiful xam nga man yow dëgg yàlla nag man damaa gore nag man traite waaye man sama traite bii man damaa gore nag yow ku génn sa kër bàyyi wu fukki dërëm man démb bi ngay woote naan ma xëri ñëwal ci ndog yi dama teg benn tànk rek madame ni ma xëri ma ne kon amu ne ma jëndagun mburu de ndogu lekk mu jot ma ne ma demee fële lekk ay ginaar madame toog ci kër gi di naan suum bi nag bu waxante dëgg nag jamonoy Macky banque ma woon nii de man sama banque gi Sénégal gépp nañ ko yëg dama banque laa daaw ma banque nii réew mi doxut parlons la vérité ci faire pele muy woote ndogu noonu réew mi yow ay naat ay man daal Bassirou Diomaye Diakhar déglu rek yow man ak yow ci internet bi dina mel ni abay barke yow man Bassirou doo la may dara Bassirou am na lu ma doon seet di am lu may kii maanaam naan Bassirou non dina ñëw nga génn fii ñu takkal la couronne bi man couronne boobu ñu takkal gars yi bu ñu leen falee lëfa ngi ci mbir moomu nga jàq bu mag boobu ak caabim jooju lëfa ngi ci Bassirou ba ñu ko takk rek Bassirou ci zahirannement batinement Bassirou di changé soppeeku tey Bassirou falu Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag man de waaye lii mooy Sénégal quoi maanaam Sénégal ñun kañ la ñuy waa Sénégal kañ lay développé maanaam développement quoi Sénégal xam nga voilà maanaam Sénégal xam nga kañ lay développé daal nga toog Sénégal xam ni même boo yorul sax yaa ngi dox ci karo maanaam même boo yorul quoi yoroo def sa poos nooso maanaam ngay dox comme mbedd Europe bi ni mel waaw comme mbedd waaye Sénégal moom mënta mel ni mbedd Europe bi mënta calme ñun calme arrangé wuñ Sénégal moom ñu ngi doon daal Sénégal daal boo ngi dégg-dégg Guinée Conakry ma ngay développé de ma ngay dem de Guinée Conakry chaque jour ngeen xas fi Guinée yi de chaque jour ngeen génn naan Guinée yi dañoo war a ñibbi Guinée ngay dox de Guinée Conakry yaay ma ngay neex de en tout cas ña ngay dox wel ma ne Guinée ngay dox wel laa lay Guinée ngay neex Guinée man de seen actualité bi moo ko seetaane ma ne Baye Mamadou Doumbouya mii wuute naag Baye Bassirou de parce que yow man xiyam man ni télé bi jóge Sénégal dem Guinée Conakry APS na ko de ñun nag télé bi nag ci dëkk bi dugg ci dëkk bi ba tey rang-rang réew ak réew la Baye Doumbouya APS réew la Baye Mamadou Doumbouya APS réew ak réew Sénégal Guinée Conakry lal na ko APS Bassirou Diomaye Diakhar Faye dëkk ak dëkk maanaam buntu cité bee ak buntu cité bee lépp rang-rang dafare ñu taxaw fi dañuy wax waxu ndaw li nga Bassirou la science élève bala maa wax lu ëpp Bassirou soof nga
sérieusement doxoo puusoo paasoo vraiment nous sommes fatigués nous sommes désolés sonn nañ Bassirou nous sommes wax dëgg yàlla Bassirou awma lu ma la wax sonn naa je suis désolé wuy wallooy sonn nañ Bassirou doxoo Bassirou doxoo de ma ne Macky amu fi place yow damay laaj rek ma ne Macky Sall amu fi place laa man a xëri de zéro changement mais li ma gis laa xamut ceet Macky Sall ngaal dam coono nag bàyyi woon fi paa bi sax a gën bu way bi de war na yàlla nag Bassirou mi Macky ay Bassirou jàpp ñoo campagne baat ba foor ba kii mooy sunu candidat kii bu ngeen boolee une semaine réew mi avancé mu far yàlla ñu fal ko moom 2 ans ci ren heure ma xëyee damay gën a banque daa sees